borom a digle natt azaka defu ko suñu borom a digle aji màkka defu ko lenn képp la digle jaam ñi ànd ko ñoom di ko def muy julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima bu loolu jàllee geneen jëf képp la suñu borom di defaat ab jàmm bu ko def dana bokk ak suñu borom lu mu def loolu mooy sant Serigne Touba Cheikhul Khadim ginnaaw julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jeneen jëf joo mën a jëf bëgg koo bokk ak suñu borom da ngay sant Serigne Touba Serigne Touba moo ni suñu borom dama sant te bi may sant dafa dajale armeem bépp ba ñu teew armée bi laaj ko yow yaa rabbi ana loo ñu doye mu ni dama bëgg ngeen seede ma tey ma sant Cheikhul Khadim shakarani jamihi inda jundika yaa xayra jaarin xat makastu indaka shakarani inda jamihi jundi ramo ziyaarati maamin hindi te kuréel sunu borom boobu kat seen itte jépp mooy fu ñu toll dañ may ziyaara si man Cheikhul Khadim bi sunu borom sante Serigne Touba ci kanamu kuréelam ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni yow sunu borom jëf joo def ma toppandoo la ci kon kana sant nga Serigne Touba man it faw ma sant Serigne Touba nee na bi mu ko defee ahlu badrin ni leen ñu nit doon ñu fi bàyyi boo ngeen sante Serigne Touba rek ñu sant ko raddiyanillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa atani suulu waaye Serigne Touba nee na ñoom ahlu badrin yamuñu ci ma sant rek waaye ñoom ñi deewoon nga xam ne badar la ñu faatoo woon nga xam ne wax nañu shuhadaaw yi faatoo woon badar muy waa ahlu badrin bu ñu jëlee fas ya ñu daan war fuurit ma daan génn ci seen gémmiñ yi peese koog jëfi wàlli yu kamaal fuuritu gémmiñu fas woowu moo gën a kawe jëfi wàlli woo mën a dégg Sëñ Tuubaa nee na nag ñoom la ñu am doyuñu leen fu ñu toll dañuy ñëw di ma ziyaar ci ñoom waa ahlu badrin waa ahlu badrin Sëñ Tuubaa nee na def nañ ab délégation fekk ma njaareem ziyaara si ma ngir xam ne man ku ma ziyaare am ndolleen ku ma ziyaare si am ndolleen moo tax ñoom ñëpp fekk nañ ma njaareem ziyaare si ma ngir am ndolleen waaye mbooleem ku baax sant Cheikhul Khadim Serigne Touba nee na bu fekkee ab tijaan nga yow bañ maa sant sax bu la neexee nga toog waaye sab sëriñ ma njëkk a sant radiyaan ni sibtahu tijaani alayhi ridwaanul mubiidil jaani sëriñ nee na bu fekkee ab xaadar nga bañ maa sant téel sax sant waaye sab sëriñ ma njëkk a sant radiyaan ni sibtahu jeylaani alayhi ridwaanul lazi axlaani kon ku baax ku nekk gërëm na Serigne Touba kon lii nuy def suñu borom mënu ko njëkk a def waaye ñu baax ñëpp ñu ko njëkk a def ndax liggéey bu mu liggéeyal boromam ñoŋ gu mu ñoŋ ma jëmm joo xam ni moom Cheikhul Khadim Cheikh Ibrahima Diop Almasari dafa waxoon ni ba sunu borom tàllalee suufam si ak nëga ni ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mosu cee dox te ba àdduna yu tukki ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba dootul dox ci kaw suuf Cheikh Ibrahima Diop Almasari dafa wax ni shahidtu anna allaha la rabba ghayruhu wa naba zahrahi minhu rasulu wa anna qadima al mustafa faaqa ba'dahu alayhi rida wal haqq fihi aqulu boo demee ci téere yi dañ lay jàngal ni la julit bu nekk war naa seere ni amul benn buur bu dul yàlla rasulullah alayhi salatu wasalaam mooy ndawam waaye Cheikh Ibrahima Diop Almasari nee na leneen dolliku na ci mooy julit bu nekk war ngaa seere ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ku dul rasulullah mu la féete kaw Serigne Touba dafa mës a dajale mag ñi ba ñu tajaloo al bi léeg-léeg da ko daan jàpp moom Cheikhul Khadim mu ni mag ñi dama leen di laaj téere yi lan lañ wax ci ku dugg ci bàmmeel lu nu koy laaj ñépp ni kenn sañ ta tontu ndax Serigne Touba bu mësaana laaj balaa kenn tontu da laa jox ndigal mu daal di laajaat laaj bi ana ku dugg ci bàmmeel lan la nu koy laaj mag ñi ni tekk mu ne ana ma Samba Kandi mu ni ko maa ngi nii mu ni ko yow laa jox ndigal tontul laaj bi mu ne ko Mbàkke téere dañoo wax ni ku dugg ci bàmmeel danañ la laaj maa diinu ko maa kitaabu ko maa dalilu ko Serigne Touba ni bërët ni ko bis ni ki tey borom mbir yi soppi nay mbiram ku dugg ci bàmmeel ana noo defoon ak Ahmadou Bamba lañ lay laaj bu baaxee lépp bu baax bu baaxul dara du baax dañoo wax ni munkar mooy koo xam ni kenn xamu ko nakiir mooy koo xam ni xamul kenn ñaari malayka yi laaj ci biir bàmmeel kenn ki dafa soxor ba xamul kenn ki soxor moom ba kenn xamul jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba
jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu ñuy waxtaanate ku tedd ki bañ agsi ci benn étape bi dara waru fa lu dul jërëjëfe borom Touba te bu ko kenn waxee na ko ñëpp di waxandoo ndax day araam ci ab jullit jërëjëfe borom Touba jib nga téye sa làmmiñ te doo wax ñu ngi jégalu mbokk taalibe yëpp bismillah jërëjëf. kon jëmm jooju dafay xéewal ci mboolem mbindeef yépp dama wax ni ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel dañoo wax ni kenn ki daa soxor ba kenn xamu ko kenn ki soxor ba xamul kenn loolu la téere yépp saxal waaye Serigne Touba dafa wax ni boo demee ci téere bu ñuy tuddee Irwaaxu Nadim min hasbi hubbil qadim tegtal bu wér la boo fa demee fekk fa xista bi ma lay nettali dafa mangu bind Serigne Touba ab leetar nekk ab murit Serigne Touba di ko tontu ca leetar ba waaye lam ko wax ngay xamee ni Serigne Touba bokkut ak ku yàlla bind da ko wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu innahu qad jaani kitaabuka yaa ayyuhal muridu saadiqun wa tayaqqan bi annaka min al aminina inda ruyatika kulla ma taxaafu minhu wa inda xuruji ruuxika wa fi xabrika wa bi anna al malakayni saailaani yagrifaani cheikhaka wastaghniyaani bi maghfiratihima cheikhaka ani tawajjuhi bi suali Sëñ Tuubaa ni ko yow murid saadiq bi jot naa sab leetar waaye na la wóor ni lépp lu suñu borom wàcce ci àdduna muy nduru lu ñu ragal yow murid bokkoo ci ab murid Sëñ Tuubaa nee na lu suñu borom wàcc ci àdduna muy nduru lu ñu ragal murid bokku ci way nda xuróoji ruuxika bu ñu rocci sag ruux téere yi nee nañu moo gën a metti juróom-ñaar fukki ràbb yu sar am na ñu wax ni dañ koy misaalee bu ñu tegoon pool ba mu saas ñu jël picc mu deewul teg ko ci di pët pëti ba dee ko gën a metti Sëñ Tuubaa nee na murid saalix nag wa inda xuróoji ruuxika laa taxaafu doo fa gis looy ragal wa fii xabrika bu ñu la dugalee ci biir bàmmeel Cheikhul Khadim nee na doo fa gis loo ragal gannaaw am murid nga daal ko nag wa bi annal malakayni shaa'ilaani yagrifaani cheikhaka dafa am ñaar ñuy laaj ci bàmmeel ñii nee nañ xamuñu kenn waaye Sëñ Tuubaa nee na ko yagrifaani cheikhaka dañ maa xam man Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul te kuñ dugal ci bàmmeel ñu xam ne Sëñ Tuubaa yi sab sëriñ nee na ko wastaghniyaani bi maghfiratima cheikhaka ani tawajjuhi bi su'aali ku ñu xam ne maay sëriñ duñ la laaj dara Sëñ Tuubaa nee na kuñ dugal ci bàmmeel ñu xam ne maay sa sëriñ duñ la laaj dara kon ci ki may daan leen ma soxna maa may woo dani ma ñëwee naa dugg ci Cheikh Ibrahima Fall te temps bi gàtt na kon naa ci wax ñaari baat rek daal di ñaan damay wax ni Cheikh Ibrahima Fall moom dafa nangu woon dogalub yàlla ci Sëñ Touba yàlla dafa dogal sunu borom jamono bu nekk kenn rek lay wuyu muy borom jamono ji te ku am ci yàlla dara da nga nangu ni Serigne Touba mooy borom jamono ji ndax moo ko bind baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li rabbil alamin al aya Cheikh Ibrahima nag dafa xamoon ni jamono bii ki sunu borom wuyu mooy Serigne Touba mu bokkoon ci góor yàlla yi nga xam ni kaanoo isal laylu arqa sitra za xalakin xawmo shira an li ixyaa bi junnaar ci Cheikh Ibrahima Fall bokk ci góor yàlla yi nga xam ne Cheikh Ibrahima ñu bari dañ koo umpule dafa ni ab jaahil la woon bu ñëwoon Serigne Touba waaye déedéet am na ba waykat bu ko doon way dafa waxoon ni Cheikh Ibrahima Fall moom teel naa jàng alquran mokkal ko tafsir ko biir ak biti yàlla may ko muy jàng ak di jàngale ak di taalif ba làkk xam-xam yépp nekk aarif mu dem ba jeexal xam-xamub sariya nekk salma siita amul tariqa salma siita mooy borom xam-xam yi ñëw ci penc mi ni lu laaj ma tontu la si la Cheikh Ibrahima bokkoon salma siita laajal la soob ma tontu la noo ko bëggee ci la Cheikh Ibrahima bokkoon
suuf bu fa doon jóge woon di fa maanaam fa ma ko sànni mooy Ibrahima Fall bu fa jóge woon di xaawi ko jëm suuf ba ba àdduna tukki du tax mu ak si suuf nga xam ne bis dafa toog fii fi njaarim nga xam ne dunduk buur da daan dund daan toog ci njeewaan gi buñ ko joowee indi ko mu ni siggi benn ah yàlla jàmm nga am nga xam ne fi mu toog lay toog di yëg boromam toog di waxtaan ak mbooloom ba yàgg ñu gis palmaan bi mu soloon tooy xit ak am ndox mu nekk jamonoy sedd ñu xam ni ñaqul ñu ni waaw lii lan moo ko waral mu ñu leen mbaadu da ngeen a jaaxle ñu ni ko waaw muy dafa am sama taalibe bu nekkoon ca dekku ndar ga bëgg a lapp suñu borom taw féexal ko mu tudd sama tur moom laa demoon di ko xettali tooyaay boobu géej googu mooma tooyal waaye du am ñaq du dara faal fii la toog ci gébbu faal ñu bay dugub ba mu ñor war koo yóbbul Serigne Touba asamaan si xiin ba ñuul ñu ñëw ni ko faal yaaram asamaan si xiin na de te dugub bi Serigne Bamba ji dañuy ragal mu tooy mu ñu leen yéenay xalaat dugub bi Serigne Bamba ji tooy waaye Mikaayil mu yor ndox mi moom amul fitu tooyal dugub bi Serigne Bamba ji xiin wi gën a sàq dem ba ñuul ba tàmbalee dali ndox ñu dikkaat ci moom ni ko Cheikh Ibrahima mu ni faal mu ni ko asamaan saa ngi dali ndox te dugub bi Serigne Bamba ji dañuy ragal mu tooy mu ni mani yéen a xalaat dugub bi Serigne Bamba ji tooy waaye Mikaayil mi yor ndox mi moom amul fitu tooyal dugub bi Serigne Bamba ji ñu jekki-jekki ndox mi gën a bari mu daal di dugg ci benn sàq muñ fa defoon daañu nañ ma ub ab diir te may ma ba xam nan lay def ñu ko ab diir ñu génn yëg ni li war di bu faal yëpp dafa taw ba kenn amul foo jaar waaye gébbu faal moom toq ndox laalu fa ci bis boobee ñu nekkoon mu daan ni doom xanaa li ma def jaaxal ni leen ñu ni ko jaaxal nañu lool faal muy damaa gis ak Mikaayil ni ko dugub bi Serigne Bamba ji bul ko tooyal mu ne ma ndigal li ma jot ca yàlla laa ko jëlee fépp laay taw ma romb ko fi dem ca ko ko jox ndigal muy sunu borom subhanahu wa taala mu fomm taw bi fii bi gébbu faal moo tax te ab taw amu fi kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Serigne Mbaye Thiam macha allah ci waxtaan